mairie bi ak kii Daouda Mine. waaye poste bi ñu nangu daal dañ cee seetalul Pastef. wax nañ ci mbiru garde corps am it garde corps am boobu gaañu yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm ko. te dolli ay leeram fa mu nekk ñu ngi koy jaale bu baax a baax. daf mel ne bi ñu xëyee nee nañu daal moom bind na. daf mel ni daal ku ko jiiñ ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi fi nekk ni daal seeni responsabilité la. waaye. lu ñu njëkk si poste bi. lu ñu njëkk si poste bi. poste bi mooy lan. la wax léegi. non lii laa ñoom lañ boole. après dinañ ñëw ci mairie bi. am na solo waaw. sooy bu. waaw fi mu nekk nii moom mën nañ ni politique la. lan politique la. poste bi ñu nangu si ensemble. mairie bi waaw. mais non waxuma mairie bi de. waxuma mairie bi assemblée la dama ju waaw mais ministre de la justice moo yónnee woon. waaw ministre de la justice moo yónnee woon waaye laataa muy yónnee. ki ko yilif am na gis-gis bu mu amee woon ci nangu mairie bi. a ci ñëwal. am na gis-gis bu mu amee woon bokk si nangu poste ba si ensemble. ñëwal. amoon na gis-gis boobu. ki nga xamante mooy ministre de la justice bu fekkee dafa sukkandiku si ay këyit wërtoon na bàyyi Barthélémy Dias di laaj baat askan wi. da ko waroon a wax carrément yow kii ngeen def tête de liste mënut a bokk yoon da ko tere. mais loolu ñëwoon nañ ci àjjuma. non non foofa loolay problème bi foofa fa mu bàyyee foofa rek. dégg naa Amadou Ba di si wax su ma juumut Amadou Ba Pastef naan buñ ko defoon kon dañ naan politique la. buñ ne woon kat Barthélémy Dias mënoo bokk mais comme que ñoom waa ñi nga xamante ni jàpp nañ ni bu doon yoon wërta xam. buñ ko baaree nit ñi dañ naan politique la ak it naan yoon na ko bàyyi ba mu dem posé boppam ba pare bañ xam ne. mënut a gañe Dakar ñu doog ko baare su boobaa politique la doonatut mbirum yoon wërut a xam loolu yoon xam nga lu mu xam. sooy bu waroo bokk baare sa bitti. waaw mais dama ne loolu Assane loolu lijjanti woon nga ko. waaw lijjanti daa lëj ba léegi. non dama ne yow lijjanti woon nga ko. waaw dama koy leeralaat. leeral wàññiwul dara parce que. si laa ne. yaa ne woon ñaari yoon am ci yoon yaa ñëw indi ñu benn audio daan waa ji ni la ñaari yoon am maanaam yoon may na su ko neexee. ñu dem déposé ñu baare ko. mais itamit yoon may na ko ñu bàyyi ko mu dem. waaw nga ni feeg déposé wuñ ni ko bu mu dem. mën naa dem loolu man xam nga avant ma koo gëstu yaa ma ko jox. comme leeral waaw maa ko waxoon de. waaw. waaw loolu de maa ko waxoon. sama wax dama ko takkoon de. waaw wax nga dëgg de waaw loolu de maa la ko waxoon man de maan la woon. waaw. yoon bu ko neexee bu ñëwee yoon da koy bàyyi mu dem. waaw mais bu neexee yoon it mu baaree ko. mais yoon comme que bàyyi na ko mu dem mënoon naa bàyyi lépp mu dem Barthélémy Dias lan lañ koy ragal ci ensemble bi. luñ koy ragale ci ensemble lim daan ñëw bariwul sax def mesere. lim daan ñëw bariwul. lim daan ñëw bariwul kooku kay nga bàyyi ko mu ñëw wàññiwul dara. est-ce que ragal nañ ko laa bëgg a wax. non ragal rek la mën a doon maa ngi gis it xam naa après nga bàyyi foofu ba ñëw ci ensemble ba ñëw sa kii ba mais daal filiation yi li ñu waroon def mooy ñu bàyyi Barthélémy Dias mu dem. kon da nga jàpp ni politique la. waaw politique la ndax su doon toon politique duñ ko bàyyi mu dem ndax bàyyi nañ ko mu dem bañ xam ne gagné nañ ko. ñetti député la am. mais Bart nee noonu maa leen dàq politique. waaw maa leen dàq léegi dañ ko doon xamal ni ko dàqoo ñëw politique. moo tax ñu bàyyi ko mu dem mais dañ ko war a teel a baare. ni ko doo dem mais comme que dem na ba ñëw ci ensemble bi mën nañ ko bàyyi mu nekk ci ensemble bi. mais luñ koy dindee wax dëgg yàlla day tey position bi nga xamante ni Ousmane Sonko amee woon na ko ca booba rek la sa war na amee man su ma doon moom sax bu ma génnee position bu ma sa amee woon laa ci ameewaat ndax Sonko musta ànd ci ñu dindi ko ensemble musta ànd ñu dindi ko ci mairie bi. ndax nee na lim jàppe woon loolu mooy justice boo xamante ni dañ leen di digal ñuy def ñooñu nag dañ leen a digal pour ñu dal ci kaw Barthélémy Dias kon nag bu ñëwaatee ba yor ñu digal li ñu dal ci kaw Barthélémy Dias mën nañu jàpp ne dañ leen ko digal. moo yor ndigal li. moo yor ndigal li kay. non ministre de la justice Ousmane Sonko ko yilif. mais est-ce que moo ko jox ndigal. moo ko yilif de xaw ma ba xam moo ko joxam déet waaye moo ko yilif. ok ndax bu bindoon tey ni ko lii da say dem ndax Ousmane wax nañu ko ñu dégg moo ñu ko wax. ministre de l'intérieur ak justice bu ci Ousmane Sonko bind. parce que moo la yilif. voilà. waaye dama est-ce que moo joxe ndigal. non non da ko war a wax da ko war a bind ni leen kii de bu leen ko génne ci ensemble bi ndax position bii laa ci amee woon te bi ma ci amee laa ci amee ba léegi bu leen ko génne ci ensemble bi ñu bàyyi ko ci ensemble mu dem wàññiwu ko dara. d'accord wàññiwu ko dara joxe hélas. ñëwagoo ci poste bi. poste ban. non dama ne ndax poste bi ngay njëkkee wala bale. poste ban ci. ensemble kii am bi ñu wax garde corps bi ñu wax dafa faatu. waa boobu moom dañuy ñaan rek. yàlla yërëm garde corps bi te xare ko àjjana ndax soo dee gis nit ñu koy jàpp ci kaso bi di ko laaj ndax da ngaa feebar bañ yu mel nii la ngay dugg ci kaso laaj da ngay laaj sew sewaan yëpp ndax da ngaa feebar ndax da ngaa am rendez-vous ndax da ngaa am nangam ndax da ngaa am nangam andil ñu kayit yooyu yëpp dañ koy laaj ndax bëgguñu ñoom it téye la nga dee ci seeni loxo ñu leen koy jiiñ moo tax bu ñu lay téye dinañ la laaj yooyu yëpp
boo amee ay témoignage bu ko jaree sax dañ lay bàyyi nga dem sa kër wala ñu bàyyi la nga dem hôpital. garde rapprochée yi amuñu feebar yooyu. est-ce que du xëy na ndogal la bu di feebar. non feebar mënut a ñàkk. Sénégal yi ñu ci bëri dañuy sooxaalay feebar. mais ku dem ba war a nekk garde rapprochée la. non loolu dara garde rapprochée am métier la rek. dama ne war nga ànd ak wér goo xam ne. non non man ngaa doon garde rapprochée pare nga am asma. waaye bu ñu taalee grenade nga sëqat takk masque génn maam gabar yi bu yaay dañuy gis ku yor gabar yi rek wala sawar ñu yaakaar ni feebarul pourtant feebar nga. feebar yi nekk si biir dañoo bëri yooyu nag gars yi dañ la koy laaj buñ la ko laajee boo fekkee da nga am feebar nañ buñ xam ne kii day tappale wala tëppalewut dañ lay indil confirmation bi wala nga indi garab yi ngay naan ñu xool wala nga indi facture yi nga jëndee pharmacie ñu xool bu ko defee dañ lay bàyyi nga dem ñibbi wala nga wuutal la foo xamante ni problème du si am mais buñ la laajut yooyu buñ la téyee moo tax ñu bari buñ leen téyee kaso dañ naan maa ngi dem nag waaye dara jotuma ni ngeen xam ne lépp lu ma dal ñoom def sa déclaration. d'accord waaw en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko xare ko àjjana bu ko defee. ñi nga xamante ni yoon war na koo leeral yoon dana ko leeral ñi si war a waxee dinañ ci wax. jërëjëf Assane. Ndiogou. Bart de démb rek maa ngi daj ci benn vidéo am xam naa naroon naa bokk sax ci chronique bi ma naroon def démb ci dimanche bi mais comme dafa fekkoon démb damaa xawoon jàpp. damaa génnoon moo taxoon sax gars yi amuñu ko bii passé. ci benn vidéo boo xam ne moom dafa teeroon a wax ni moom kenn du ko humilier ci assemblée nationale même bu demoon élection yi tamit ba gagné moom duñ ko humilier après sax ci la ko Pape laaj ni ko noonu nar a def da ngay démissionné mu ni loolu daal xam naa ko politiquement dàq ñu maa politique maa li dàq politique ndax humiliation la comme ñoom ni mu ko foogee ndax politique la